أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki Touba TV ñu ngi leen di nuyu ci Madiyana TV ñu ngi leen di nuyu ci fii ci kippaaru Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou di bis bi nga xamante bi mooy Porokhane ñi ngi fi ci liggéey bu tedd bii nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy liggéey jiital doomam ju baax ji di a Cheikh Moustapha ànd koog taalibe yëpp ak seexam yi nga xamante bi ñi ngi fi mbokki taalibe yëpp ñi ngi ñaan sunu borom bi subhanahu wa taala yàggal fi Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ak doom yu baax yii di ñaan sunu borom defal ñu jàmm defal ñu màggal gu kawe suñu njort di wax ne màggal gi moom wax dëgg yàlla lépp tegunu ci yoon ndax ku wax soxna jaar rek sa xel yëpp day dem ci Cheikh Ahmadou Bamba mooy jigéen ji nga xamante bi mooy daj lamboo na lépp ci diine muy roy waay bépp soxna ku ñëw Porokhane rek sa xel dina dem ci nitu yàlla bu màgg bi kon liy waral kàddu yi mooy ànd ak Cheikh Moustapha mii nga xam ne mooy leeruk Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou nga xam ne moom la jiital ci kër gi liggéey bi moom kenn ku nekk gis na ko lu fi nit def rek sa bopp nga ko defal ñi ngi ñaan nag sunu borom yàggal leen fi te yëkkati seeni maqaama defal leen lu kawe seen jot kàddu yi loolu rek la woon soññ ak soññe di jéggalu kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ba tey ci loolu daa am benn dénkaan bu ñu bëggoon nga defal ko mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan rawatina suñu mbokk soxna yi ana yan jikko lañ mën a royee ci soxna si. waaw jikko yi mën a royee ci soxna Jaaratulaay mooy kenn ku nekk xam na ne maam Jaara lu nit néew xam-xam ak histoire xam na ne ki nga xam ne moo ko yoroon di Maam Mor Anta Sali benn neexutoon deret bi ci topp mooy nekkan ci daara joo xamante ne bii ay junney maanaam dong daara nekk ca te maanaam li ñuy wax dong daara kenn ku nekk xam na ne baaxawuta defar kër kon yàq la ko gën a mën a xamee mu mën koo muñ boole kook liggéeyam nga xam ne dara taaduwu ci kon buy jigéen di maanaam buñ ñëwee ci bërëb bu mel nii nan bàyyi xel kooku ak at yu néew yi mu aman boole kook diineem sàmmoo woon ak diineem ba dara soppeeku ji taqawoo nag ki nga xam ne moom moo ko yoroon muy Maam Mor Anta Sali ba amul lenn loo xam ne am na faay ci côté boobee waaye sàmmoon teeg dong yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi ba kenn jëppu ko kon képp koo xam ni soxna nga war ngaa roy ci moom ci loolu yaakaar naa ne bu jigéen ñi tegoon seen bët ci soxna Jaaratulaay yaakaar naa ne jafe-jafe du bari kon gis nga tey li ko yàlla fayee lu mat junney maam Jaara mi ngi ci daara ji di jàng alxuraan di jàng xam-xam kon soxna yi daal nañ bàyyi xel ci kii nga xam ne moom la ñuy màggal di Jaaratulaay di turam bu tedd woowu te yaakaar naa ne buñ ko royee rek jafe-jafe du tul barati yaakaar naa ne roy lépp mu mënta nekk waaye ñu am les ci mën a royee attaa sax góor ñi am na lu mën a royee ci moom ndax gis nañ ne moom cërub góor la yor waaw kon dana daal foofu dañuy yëkkatee xam naa ne kàddu gi rek yaakaar naa ne am na solo waaw